بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين حبيبنا ورسولنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، الأحبة في الله، إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, delusiwaat nañ ak yéen ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen muy aalamul jinn. Ñu ngi ubbee suñu wax ci sant yàlla subhanahu wa ta'ala, julli ci yenentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko xéewal ak mucc, ñaanal ko waa këram ak i sahabaam, ñaanal ko képp ku jóg topp ko ca la mu nekkoon ba bés penc di taxaw. Ñi ngi wax amin ci ñaan yi mbokk yi di ñaan, di wane ne yëg nañ ànd bi ñu ànd ak Darul Biri TV. Yal na yàlla sàmm ànd gi, falang cheytaane ba bu mu ci am benn cër. Li ñuy wax yal na yàlla kese, lu ci njub yal na yàlla defal ñu ko jub ak jubo. Tey tomb bi ñu bëgg a waxtaan ak yéen dina tënku ci ñett. Bi ci njëkk mooy, bëgg nañoo wax ci ndax jinne mën na sëy ak doomu aadama. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dafa am jabaru jinne, ndax loolu mën naa nekk? Bu mënee nekk, ndax dagan na ci sharia? Ñaareel bi bëgg nañoo teqale diggante jinne ak sheytaane ak iblis. Ñetteel bi bëgg nañoo wax lan mooy njabar, dëgg-dëgg njabar, ndax njabar am na tasir bu muy def ci doomu aadama. Ñetti point yooyu insha allah lañu bëgg ànd ak yéen muy suñu darsa tey. Bu ñu bokkee yàlla, ñu yëg ne jinne mbindeef la. Comme ni doomu aadama nekkee mbindeef, ni malaaka nekkee mbindeef. Waxoon naa leen ci darsa ne leen ñett yooyu daal moom yàlla wan nañu ci alquran ne ñii am nañ. Waaye yàlla bind na lu ko soob, bind na ba bind lu ngeen xamut. Ndax dañuy wax ne baytul ma'mur, ñenn ñi dañuy wax ne mooy kaaba gi, ñenn ci borom xam-xam yi. Am ñu wax ne déedéet baytul ma'mur mi ngi tiim baytul izzati, baytul izzati mi ngi tiim kaaba gi. Kaaba gi moo nekk Makka, fa la nit ñi di dem di def xaj. Baytul izzati moo nekk ci diggante asamaanu juróom-ñaar yi, waaye baytul ma'mur nag moo nekk diggante asamaanu juróom-ñaar jëm ci malawul a'la. Boobu la yàlla wax ne bés bu ne juróom-ñaar fukki junni daañu fa dugg jaamu ci yàlla ci ay mbindeefam, te buñ fa duggee dootuñu fa dellu si. Kon yàlla am nañu ko jaamu. Kon ñu njëkk a ñëw ci waxu Ibn Abbas. Dafa wax ne jinne yi ñoom seen bàyyi mooy iblis, moom loolu la wax. Mu ne dañuy dee ci jamono bi nga xamante ne iblis dafay dee. Duñu dee mukk, lu muy bu iblis di dee lay ànd ak ñoom, dee ak njabootam. Nga ne waaw, iblis fan la amee njaboot? Moom kaana minal jinni fa fasaqaan amdi rabbi, dafa am njaboot. Alquran tontu la ne la waaw, dafa am njaboot. Ndax bu fekkee delluwaat nga ci alquran ba tey, dangay fekk yàlla di wax ne afa tattaxizunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu. Iblis ak njabootam, afa tattaxizunahu wa zurriyatahu, ndax da ngeen koy jàpp ak njabootam awliya, ñu méngoo seeni mbir, min dunillah ngeen bàyyi fi yàlla, aw min duni bàyyi ma fi man yàlla, wa hum lakum adu, te fekk moom kat noonu la ci yéen, moom iblis. Nañu xam ne jinne baatu arab la, cheytaane
batu arab la wolof nak dinay wax yu bari dinay wax rab dinay wax njuma dinay wax waxtif yu yep wolof dinakoy wax waye nañu xamné batu jinné batu arab la naka nonu shaytané batu arab la jinné moy lo xamné yaangi dégg bat bi te gisulo jëm ci bu kuké ba dem ba ñuul kuk lolu yit arab yi dañ koy wax jinné naka nonu shaytané moy lepp lo xamantene sorina deug rek lolu lañuy tuddé shaytané bëggul deug lolu lañuy tuddé shaytané jinné yi nak dafa am ñu bax dégg na ben borom xam xam mu né jëflanté ak jinné waxa ba né jinné baxul man ko aha kañ amna jinné yu bax ndax alquran waxna lako inna minnal muslimun wa minnal khasitun amnañ ci ay julit amna ci ño xamantene nak seen xol yi dafa wo duñu ay julit kunna taraiqa qidadan mana ay façon lañ yu wuté lolou war nga ko mëna gëm jibril alayhi salam yent bi sallallahu alayhi wa sallam musna ko laaj ne ko wa jibril xana li yalla bind dey yow ya ci gëna reuy lan la ko jibril tont ne ko dedet ya muhammad gënuma ci reuy de amna ci malaka bo xamne man jibril suma togon ci mbag nday joram duma egg ci bopam kon yalla amna ay mbindef yu bare bare amna ay mbindef yu reuy lol sax naka nonu pour nga xamne mom iblis ak domam ñom ñoy shayatin yi jinne yi sen bay du iblis barki demb rek tele biñ doon setan amna ku koy wax mune bayu jinne yi moy iblis ko dedet sawmiya moy bayu jinne yi ndax ya waxon ci alquran ne yalla bam ko digele musu jot dafa bañ wa kana minal jinni kon kenn la rek ci jinne yi waye nekul bayu jinne yi kon sawmiya moy bayu jinne yi moy abul jinn yalla min ko binde min marijin min narin qala tabaaraku ta'ala ginaaw biko yalla binde lan lako wax dafa ne ko sawmiya mebetel ngejul beugal li ngay beug ma defal lako muneko yow sama borom man de lima beug moy may gis nit ñi di gis mbinde fi te kenn duma gis yalla ne ko sawmiya am nga lolu muneko ñaarel bi beug na di dem ba ci bir suuf di fa laqatu yalla ne ko jeelal am nga lolu muneko ñettel bi beug na suma demé ba maggatit sumay de ma delu wat di jeune di waxa mbane yalla ne ko am nga lolou yoy yep yalla defal ko sawmiya motax jinne yi avant ñuy genn adina dañuy delu wat nek shab nek jeune dogo genn adina buñu genné adina yit dañuy disparaître dañuy dem ci bir souf mën nañu laqatu ba ci juroom ñaarel bi souf lolou yalla mom mo len ko defal kon buñu delu sé batay ci ad dumairi cheikh dumairi ci hayatul hayawanat al kubra ben tere la mom def ci wax ne jinne yeb zuriyatu iblis lañ mom lolou la wax dafa ne jinne yeb njabotu iblis lañ am ku ne ko dedet jinne yi jins lañ ay xet lañ comme ni malaika yi nekke ay xet comme niñ ko waxe ci alquran kunna taraiqa qidadan ay xet lañ waye iblis kenn la ci ñom legi nak shaytané bi moy kep ko xamantene topul yalla mutamarrit la topul yalla te shaytané nonu muy nekké ci nit nekké ko ci jinné non lay nekké tamit ci ay fas ak imbam non la koy amé kon arab yi ñoy wax batu shaytané mbokk mi ñu évité won nak muy wax ci shaytané bokut ak jinné di ci wax lu bare bare am nga nit mom wéddi da yomb waye bu fekkone bo wedde ba pare dang fay tek dara day neexal layal waye weddi nonu rek lolou du sharia benen bi moy gis jinne man na nek man nañuy gis jinne waye du ci melokan biko yalla binde su jinne sopiko ñew ci mbindef comme dom adama wala mu ñew ci bey wala mu ñew ci xaj wala mu ñew ci mous a dang koy gis naka nonu man nañu wax ak mom jinne mën nañu wax ak mom te dañuy wax ak mom ñettel bi moy
botu jinne nekul sobe makna kep kuy jeuflante ak jinne rek wala muy wax ak jinne rek ci sobe lay dundu dedet lolu amul ni xibar yi di tasarowe ci kawsuf non lako jinne yi di degge comme ni ngui koy degge yow nit ñom non lañ koy deg kon ñom dañu am ay deg dañuy wax ak nit ñi lolu mëna nek la lu am la luñ dul wéddi la ñu ñew ci nak ndax jinne mën na sey ak doom adama bu mëne nek ndax sey bobu da fay dagan al jawab la tontu bi moy dedet ndax sey da fay am ay charte yu muy wéré sey ci l'islam da fa am charte yu muy wéré ah waxal charte yi al wali moy sey da fay am kilifa bi ngay sey jinne ji ñan ñoko sédé ñan ñoy kilifa ñan ñoo la ko may ñaarel bi al ishar moy sey dañ koy feñal mu feñ lool ah da ngay dégg rek diw dafa am jabaru jinne nek be muy tej jabaru jinne im jafa nek lool rek ngay dégg kon tak bi dafa wara feñ ñettel bi al mahr mana cyan dañ koy wone dañ koy joxe lan moy cyanu nit ak jinne lan moy cyan bi ñentel bi ashuhud moy sédé yi sey da fay wéré ci sarti yi té digënté nit ak jinne nak yi daf ci mënta am yi mënu ci am kon nak bu féké lolu amna waw légui ndax ñom ñaar dañuy gisanté buñu gisanté ndax dinañu mëna def liñu wax jima ndax dina mëna nek yalla day limñu wax moy innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum dañ leen di gis fo xamné yeen du ngeen leen gis ñaarel bi ci limu mëna def digënté goor nit ak jinne di sey limu mëna def moy da fay ubbi buntu mbon bis buñu ko yonalé wala ñu gis né lu mëna nek la jinne ju goor mëna tak nit ku jigen kon da fay tassare mbon di nga gis ndaw so xamné taxawalu mo koy neex mu ne man duma am jëkkeur ndax dama am jëkkeuru jinne ku ci man dara ku fekke fañ ko také kon lolu da fay tassare mbon ci kaw suuf ñettel bi moy jigen joju tamit meuna dem ba fawé bopam ba eumb bu ñëwé kèn duko wax dara ndax da nan dama am jëkëru jinné ku ci man dara lolu motax la yanfa wala yajuz bu duñ ko don defit amul ndëriñ te yit du dagan kon yoyu mom moy tontu bi ci ndax jinné ak nit meun nañu sey ñu dugg ci asihr njabar lan moy sihr buñu ko waxe moy genné wala jëlé mbir ci deug deugam yobbu ko ci luddul lolu lolu mom moy sihr sihr nak mën na nek ay baat yu ñuy wax waji yoré ab xancam wala mu yor woñu falayam di wax di ci tufli lolu lañuy tuddé sihr lolu mom moy njabar lolu nak yu asir ha da fay am jeexantal ci doom adama day tabbi leg leg mu japp leg ñu fas nit ba bob bi di metti lol yu asir naka nonu mom sihr da fay japp di japp tamit xol leg ñu japp waajo xamantene xol bi dem rek lay gis naka nonu da fay japp yaram diisel ko lol lima la bëgg wax rek nga xamne sihr amna ta'sir bu muy def te sihr lu am la naka nonu sihr dinay takale ñaar ñu doon and mo xam bay la ak dom yaay la ak dom makra ak rak soxna la ak borom keureum yep sihr meun na ñew takale len ci ay baat yo xamne rek dañ koy wax di fas ben mbir lolu mom moy sihr dinay def ta'sir moy dinay am jeexantal leg leg yalla ñuko wax fa yata'allamuna minhumma ma yufarriquna bihi baynal mar'i wa zawji ñangay jang fa yata'allamuna ñangay jang minhuma ma lo xamne yufarriquna bihi ñanga cey tekkale baynal mar'i digeunte nit wa zawji ak jekeuram kon luy am la su amul won yalla duko wax kon sihr dinay am yalla waxat ko wa qal wa min sharri nafasat fil uqad yow muslul ci ayu ki nga xamantene moy tufli nafasat moy ñi tufli fil uqad ci pass pass ya jël wëñ diko fas bu xonk ak bu wéx ak bu ñuul di fas
wala mu jël xantiam di fas wala mu jël sagaru sen di fas lolou lañuy tuddé asir lolou yu asir da fay am jéxantal lék lék ci doom adama légui nak bu dalé nit amna ko lajjo ndax tandarma da fa am lu muy def ci walu njabar ndax daf ci mën dara maniko hakkañ waxu yenenti bi la waxu yenenti bi la neena kep ko xamanteni xey nga suba nga lek juroom ñaari tandarma mune bes bobu la yadurruhu thumun wala sihrun mune ki xey lek juroom ñaari tandarma mune bes bobu muko lekke de toke du mën ci mom dara waye sihr du mën ci mom dara rawahul bukhari kon tandarma baxna lol sax kiko don laaj lolou lu am la tandarma mën na dara ci njabar te yenente bi neena kuko lekkit kérok défense lay nek sa digënté ak njabar défense lay nek sa digënté ak toko toke amna ay aya yo xamne ci alquran boko dé jang mën na fecc njabar ci yow aha kagn mën na fecc njabar ci yow dina la ko wax ci bir darse bi xam ngeen aishata radiyallahu anha bes yenente bi da fay dugg ci negam fekk ben jigen aisha ming koy fajj waxon na la aisha da dan fajj aisha diko fajj yenente bi dal di dugg ci ne ko alijiha bi kitabillah aisha fajj ko ci tere yalla bi moccu ko ci tere yalla bi lamuy tekki kon alquran shifa dan ji faju naka nonu amna ci slay amna weru way ci diko jangal nit ci diko ci fajj mana diko jangal nit ci ay nopam mu diko deg diko ruqya lu meuna nek la amna ci slay amna ku ñi wax abdurrahman ibn abi layla an abihi qala kuntu jalisan 'inda an-nabi sallallahu alayhi wa sallam iz ja'ahu a'rabin fa qala inna li akhan waj'an ben way bo xamni ab kaw kaw la won dafa ñew ci yenente bi sallallahu alaihi wasallam joge ci alba ne ko yow mi yalla yonni man kat dama am mbokk mo xamne dafa am metit fu mu tollu rek day jambat metit def nañ ci lu ne nak waye amuñu ci pexé yenente bi ne ko lan moy metit bi mana lan lay yek waji ne ko jinne dako laal yent bi ne ko demal nga and ak mom nga andil mako waji dem and ak mom andi waji nga xamne jinne dako laal bi mu ñewé yenen bi tek ko ci wetam sallallahu alaihi wasallam jël loxom bu tedd bi tek ci bopam yosanal moccu ci sunna jël loxom yu tedd yi tek ci bopam lan la def daldi muslu ci shaytan a'udhu billahi minash shaytanir rajim deglu li yenente bi jang de yow mi nga xamantene yaay ruqya yow mi beug di ñaanal nit ci alquran di moccu nit ci alquran li la yenente bi jang alfatiha ginaaw bi mu ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim jang fatiha jang arba ayat min awwali surati baqara mom la jang ayatayn min wasatiha dem ba ci digg ba ci baqara mu jang ca ay aya bob moy wa ilahukum ilahun wahid mu janguko jang ayatul kursi mom alayhi salatu wassalam mu jangat ñetti aya ci mujjugo waye mu jangat ci awwalu ali imran ci sura ba ca kaw alif lam mim mu jangat fofu ñewat ba ci bir ali imran mu jelat shahidallahu annahu la ilaha illa hu mu demat ci a'raf surtu a'raf mu jang inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard mu demat ci mu'minun mu jang wa may yad'u ma'allahi ilahan akhara la burhana lahu bih mu demat suratul jinn mu jang fa fata'ala allahul malikul haqq wa annahu ta'ala jaddu rabbina wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattaqadha sahibatan wala walada mu jangat asra ayat min awwali safat mu jangat thalatha min aya min akhir al hasr law anzalna ba ci huwa allah alladhi ba mu jeex
mu jangat qul huwallahu ahad mu jangat mu'awidhatayn qul a'udhu rabbil falaq qul a'udhu rabbin nas waji daldi jog yegatul dara ci yaram bi sallallahu alayhi wa sallam ni lako yenente bi defé bi nga xamantene kaw kaw bi xiyat na ñew yenente bi nako ana sama waja mu nako alhamdulillah dara jotul ko rawahu ibnu majah kon moccangi ni li ciosan la ci yenente alayhi salatu wassalam def nako aya yi mala waxal yit mom la yenente bi sallallahu alayhi wasallam jangon kon nak amna yenen mocc yo xamni ñu ngoy gis ci suñu rew muy mocc yo xamanteni ah du luñu yonal de ndax yow mi wax baati xamulo baati buñ lako firilo xamoko ta yenente bi bes ba mu toge ne yen mocc kat yi andil len ma li ngeen di moccé kenn ku ci nek na wax limi moccé lu way xamul nak bum ko wax mune moccu dagan na fek shirku neku ci kon fexel ba yow mom nga xamanteni beug nga seppi shirku ci sa mocc xamal baat yi ngay wax kon su fekke baat yoyu ngay wax xamuloko wourul nga diko jefandiko ndax man ngay dimbaliko jinne yi yow bala ngay gennadina bo moytul di nga son lol kon lepp loy moccé na fek baat la yo xamanteni xam nga ko bu nekké alquran nak gënatina kon kenn du sukkasndiko ci jinne yi ngir di moccu nit kon nak ñu taxawandi fofu comme niñ ko baxo di def ñew touti tay ci febar bi ñuy joxe garabam tay ñu ñew ci maradou choukr muy febaru diabète li ci gën ci ki nga xamantene dal nako na dem ci garabu guuy mu xass ko bu ñewé xass yi nako wër nakoy xoj ci ndox diko nan kopu suba kopu midi kopu ngon ki am diabète nay def li insha allah sukaram dina wacc bu baakha bax ñaarel bi ci garabu ki amé diabète buñ ko waxé xamna ré dina japp ñu bari moy ngogn gerté bi ni bo jëlé ngogn mi raxas ba mu set nga baxal ko ci sa marmette def kopu suba kopu midi kopu ngon dina delo wat sa sukar ba mu normal ala kulli hal ñaar yi lañuy jox ci ñi nga xamantene diabète lal na len muy febaru sukar amna nak kuy wax nebeday waaw nebeday baxna lol ci diabète waye du ko xamantene diabète am gagné nako ba paré nebeday baxna lol surtout bu fekke yang koy bolé ak mew bu tang diko nan dina génné fan wéri febar ak ñett ci sa yaram nebeday bu fekke yang koy nan ak mew bu tang bu amul sukar dina génné fan wér ak ñett febar ci sa yaram waye nak ki nga xamantene diabète am gagné nako ba paré nebeday du mën ci mom lu bari waye hi ñu joxe bu fekke nit ki top nako fekk mo amé fièvre sucre insha allah sucream dina dem ba toobi dina wacc bu baakha baax ba mu mën di jëfëndiko yuñ ko téré won yu bare bare mu mën diko lekkat yalla na yalla def ci ñun dégg ak top def ko ci yeen lu ci jup yalla na yalla defal ñuko jup ak jubo lu ci dëng ñing leen koy jéggalu diko jéggalu yalla wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا